appointment. Aha. Well, Jo, damay o aman malun ko si Bayo. Dakhala di. Katal na man muna tuwa ka man. Lalay di ki Amat. Amat! Da? Mian na ko watan del sutor awen o kangar. Arga! Minu manu lakadi. Mangila yoni. Yahato Belgium. Baba ma Belgium. Biarun ko min nuluma. Anan? So me ari to awi kam ayota ki don mita yanma. Yahato. Yo. Mai ko ñew legi legi suma ñewé fono mu na ñew lo fono dina la def lu bon ban dama ban suñ la fa féké ñu def la lu graw dama duga mu ci bir legi sa Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Suma bay mo ngayen. Suma la ñoo ni nga ñoo re taw re suma bay mo ngayen. Man loolu ma wadi. Ka ñu dem ci bis. Dem ban. Ah ha ngeni ki daf ma sonal Belgium munatuma xam la lay def ci xale bi ne yengal na ma ni yengal na ma na le dekk bi yepp nga wax mbiram hein baana te nak yexi nga handa yoti ma ab yagal lum do handa yoti wi ali maul Belgium da ngay nelaw ki soldar la ki la la bolé te daf lay ñaf te hein yow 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 ba yangi be ah I'm going to go to the house. Fekema ma entré am jamal ken do am ci jamu ci ken do am jamal ci ci man def day gay ñu ma am mo def jam mo def ni bay beto mbamu dem way da nga ko gis do ko gis am jam man ci sama am leen sa dama fess yi yepp la ma dem sa dama dem ma mo wat ci ci man nga afal le ma dégg ala mo gina ñu wax ci boy li yow hana boy man dama sama stress nga na lu xew boy so amé sa stress do cool ana nangou man nga nek di wa lew ana boy man suma dad def mo yoni ci kini bay Belgium wa nek de yo gaay bay Belgium soldat bu reey bobu non ko ponkal ki toy bobu non mu ngi ma dor dor yo xamanteni wa man dama genn ker gi dama genn ker gi dem ci fole na la ci garab bi moma genn nek ci ker gi jindi man ker gi bi ma fi ñewat de cha nga comme xam nga la motax ma ñewi comme yo la dem ñew visiter ni def comme pour pour hol na yank xam nga lal di dem ci garab ñu meeg man nga sa stress bi ngay xamé do xamal li do risqué ñu dem su ma la ko jéé xolal sa stress bi ngay fa wala waxal lu do wax de comme fini ya gal na fi def ki ya le so c'est bon suma suma ñu ñu daw ba ma